jàngatu Baye Cheikh altine bu jot ci UCAB FM. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullah mbokk yi fan ñi ñu ngi dégg ni nga xam ne noonu la ñuy installé maire yi ñu fal ci bokk moomeel yi. Touba nag du ñu fal dañuy tànn. ñëpp xam nañu ne nangu nanu ne Touba dafa spécial ci lu wér kon képp ku bokk ci conseil municipal bu Touba war ngaa xam ne responsabilité la du pouvoir dëkkub jàmbaaru l'islam ji di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba mi amul tànki ginnaaw fàggul ñu 30,000 hectares yu kenn amul sañ-sañ kudul moom ak mbooloo mu takku bëgguñu kenn kudul moom bëgguñu fenn fudul Touba dégluwuñu kenn kudul ki ko fi nekkal njabootu boppam gi nga xam ne ni danoo fàtte seen bopp xam dayob dëkk bi taxawu ko saytu ko kon ku ñu ne yow yaay maire Touba war ngaa jaaxle war ngaa tiit ku ñu ne bokk nga ci téeméeri conseil municipal bu Touba yi ñu tànn war ngaa jaaxle war ngaa tiit ndax responsabilité du ko gën a rëy talaata fukki fan ak juróom ci weeru février 2022 ngir ñu war a installer maire bi nga xam ne dafay spécial ak ay adjoint yu spécial am ñenn ñu jóg taxaw temm ci jàpp ne ñoom ñoo war a nekk premier adjoint au maire am ñu taxaw temm jàpp ne faw ñu bokk ci 17 adjoint au maire yi am ñu taxaw temm nelawatuñu guddi nelawatuñu bëccëg fu ne ñu ngi fay dugg ngir lan yore commission bokk yi ku ne di woote ku la placé loolu nag mooy umpale dëgg responsabilité yi leen di xaar mbokk yi dëkk bi dafay spécial ndax spécial mooy dugalal ma diw ndax saab taalibe ndax spécial mooy dugalal ma diw ndax saa ngóor a mbokk yi damay laaj rek ndax spécial mooy seet li la neex ak ki la neex ndax spécial mooy xumtoo lu ñëpp bokk mbokk yi li leen di xaar bari na lool yan bi diis na lool kon nag nekk premier adjoint wala nekk 17e adjoint amul solo li am solo xam seen warteef wi ñu gàcc ci seenu loos du pouvoir responsabilité la dëkk bi nga xam ne ni lépp priorité la mbokk yi damay laaj rek ku xam wax ma xar kanamu mbeddi Touba yi war naa soppeeku li leen di xaar dakkal tabax ci mbedd yi li leen di xaar barabu fajukaay yu manqué yi li leen di xaar daara yi ak sëriñ daara yi leen di séntu ndaw ñi nga xam ne ñoo ëpp ci dëkk bi lan ngeen waajal ngir ndaw ñooñu li leen di xaar ambulant yi ci mbeddi Touba yi li leen di xaar organiser marché yi li leen di xaar insécurité bi ci yenn ruq yi ci dëkk bi li leen di xaar jigéen ñi nga xam ne ay jàmbaar lañ saa boo xëyee fajar ñoom ngay dajal ci dëkk bi li leen di xaar ngeen dakkal di tabax nu mu la neexee te doo fay dara li leen di xaar ngeen dakkal ñuy jaay kër ci dëkk bu sell bi di Touba muy jar ay millions commune bi du ci yëg dara li leen di xaar plan de développement local bu leer ñu xam fa ngeen jëm ndax laaj lu ñu mën la di ko def fu ñu xam li am solo mooy bu ngeen demee ba daje ñu war a tànn ci aqulaayu taala ku war a yore responsabilité nañ seet ku ko mën nañ seet ku ko xam nañ seet ku ko tal am na ci téeméeri mbokk yi askan wi li ñuy xaar ci yéen mooy seeni warteef ñi war a fay impôt di fay impôt ñi war a fay taxe di fay taxe ñi tabax seen kër di ko luwe di fay lañu ca war a fay amul xejj amul seen ndax kat kenn na tablewul ne askan wi lenn ñoru leen lu dul dëkkub Serigne Touba bu ñu xamee fu leer fu ngeen jëm fu ngeen leen woo ñu wuyu si leen mbokk yi l'homme qu'il faut à la place qu'il faut mbokk yi du ndongo neex na baat jantu sono jàmm ak xéwal jàngatu Baye Cheikh altine bu jot ci UCAB FM.